أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kon ñu ñëw ci sunu ñetteelu bind ci téere bi nga xam ne mooy tasawudu subbaan wantabihu na ngeen yeewu fi anna diinallahi ci naka diine yàlla ji aqsaamuhu ay xaajam jiimun ñett la bilashtibaahi ci lu dut lënt nee na leen wóor ne daal diine sunu borom ji subhanahu wa taala dafa séddalikoo ci ñetti xaaj xaaj awwaluha ba ca njëkk al imaanu mooy gëm yàlla wal islaamu ak wéye ndigal yi mooy lislaam baxdahuma nekk na seen gannaaw ñoom ñaar al ihsaanu ihsaan muy rafetal laa tanaamu bu leen nelaw ba ca njëkk mooy gëm yàlla ñaareel bi mooy lislaam muy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi ñetteel ba mooy al ihsaan muy rafetal kon diine sunu borom ji subhanahu wa taala ci ñett yooyu la séddalikoo mu ne fa awwalun aji njëkk yasixu dana wére bi tawxiidi ci wéetal yàlla muy tawxiid wa saani ñaareel ba bi tafaquhi ci fiq ci dégg fiq alxamiidi jërijuñ sant wa sixatu thaalisi wérug aji ñetteel janag moom bi tasawufi nekk na ci tasawuf fal jamhu boole ga waajibun aji war la bila tawaqufi ci lu dul ak taxawlu bu njëkk bi ma njëkk a wax mooy al iman mi ngi wére ci tawxiid moo ñuy jàngal gëm yàlla muy wéetal sunu borom subhanahu wa taala kon buñ nee iman lañu koy jàngal di ñu ko xamal mooy tawxiid moo koy wéral bu ñaareel bi la koy wéral di ko jàngale mooy fiq mooy fiq mooy jàngale lislaam julleek woor ak asakaak aj màkkaak takk soxnaak jaay ak jënd ak yooyu nga xam ne ay action la ay jëf la bi ci topp mooy ihsaan moom mi ngi wére ci tasawuf moom mooy ñëw lijjanti yu demee noona kañaan ak rëy ak naw jëf ak yépp waaw war a ragal yàlla rafet jikko sellal toroxlu leen dafa war nag nga boole ñett yépp ngay amee iman islaam ihsaan fiq tasawuf tawhid waaw di doxee ñetti tànk yooyu benn mënu ci dem bàyyi morom ci loolu leeral na ko ca masaalikul jinaan waaw ka annama tawxiidu dafa mel ni ki tawxiid fii sal xaali ci bile mbir ruuxun ak ruu la li diinillaahi ñeel diine yàlla ji sil jalaali kay borom màgg ga nee na ñetti ñooñu tawxiid ni mu taxawee ci ñoom day mel ne mooy ruu gi buñ ne diine yàlla ji dafa tënku ci ñett muy tawxiid fiq tasawuf tawxiid jàppal ne mooy ruu gi waa jëmm mënta ñàkk ak ruu kon de tawxiid mënta ñàkk ci diine ruu moom mooy li ëpp sax nag solo nga xam ne moom bu teqalikoo nit kiim kooku duutu tuddati nit waaye néew lay tudd tawxiid buñ ko génnee ci yow maanaam ak ruu moom buñ ko jëlee ci yow tuddatoo ma sàmba waaye léegi néew bi ngay tudd waaw ku ñëw danaan néew bi kañ lañ koy denc kañ lañ koy jullee waaye kenn du ñëw naan ma sàmba kañ lañ koy jullee dégg nga parce que nekkatoo ma sàmba moo tax am solo la
kon tawhid day taxaw taxawaay ruu ci diine wa jismuhu aw yaramam al islaamu mooy lislaam jàppal ne diine bu doon jëmm la yaram bi mooy lislaam ba tey yaram mënta ñàkk ci nit waaw moom kay mook ruu dañuy ànd moom nekk jëmm man di doxal waaye ku ci dem rek ki ci des am problème parce que ruu it pour mu man dara dégg nga dafay dugg ci aw yaram man di fonctionner wala ihsaan libaasu woowu mooy koddaayam mooy yëreem allësi yi nga xam ne yes daanu dana rafete bi ci moom xoola wax ju neex ji rek waaw ihsaan mooy yëre bi nga xam ne nag moom ngay sol mën a nekk ci nit ñi kon gis nga ne ñett yooyu lim na la fal jamhu waajibun dafa war nga boole leen gis nga kon loola layal na la ko mooy tawhid mooy ruu yi mooy ruuhu diine jëmm ji mooy lislaam col gi ngay sol ba mën a génn nekk ci nit ñi mooy ihsaan kon benn mënu cee ñàkk boo amut ruu kooku moom nekkoo boo amut jëmm mooy amoo boo soliti yére it moom doo génn doo nekk ci nit moo tax mu yokk ca sax ne allasi yasdaanu bihi fa doonakum dénk naa leen nasman aw way xawaa wow làq na usulan ay cosaan min si salaasati ci yile ñett tafooxoo kon da ngeen kawe aljila maas def nee na kon jàpp leen way wii de waaw ndax bu leen ko jàppee moom boole na ñett yooyu yëpp te ku ko boole rek raw sag maas nazamtuhu way naa ko ibaadatan ngir jaamu lil baari ñeel aji sos mi ndéef ya bi fatxi baabi sunnatil muxtaari ci ubbi buntu sunnas ku ñu tànn ka alayhi yàlla nekk ci moom xayru salawaatin gën gi doolee teral wa salaam ak doole musal wa alihi ak ñooñam wa sahbi ak sahabaam al xurri ña di ay sang alkiraam ña di way tedd masha allah nee na kon way wi dama ko way rek ngir jaamu sunu borom subhanahu wa taala ibaada la jaamu yàlla la waaw jaamu yàlla la dama ciy jaamu sunu borom subhanahu wa taala di ci yaatal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an yàlla doolu salaatu wasalaam ci moom ak waa këram ak saxaabaam ñoo ñi nga xam ne ay sang yu baax lañu woon maa saxida li fekk texe na al murid ba bittibaahi amri murabbihi ci topp ndigalal aji yaram bilaa nisaay ci loolu xëccoo li fekk ki nga xam ne dafa nam ma yegg ca yàlla ma ngay topp ca gannaaw koo kee mu yaakaar pour mu yeggale ko ca yàlla li fekk looloo ngi am yal na yàlla dolli salaatu wasalaam ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaw li fekk daal am na ko jiitu am ku di ko topp kookee di ko topp ko jiitu di ko wamma di ko yóbbu ca yàlla li fekk looloo ngi am te loolu moom du fi jóg insha allah yal na yàlla dolli salaatu wasalaam ci yonente bi wadaamate sax man ka nga xam ne lam yettabi topput iblis allasi iblis ma nga xam ne xad afrataa sàggan na wala ëppal na xad afrataa ëppal na wadaamate sax man ka nga xam ne lam yettabi topput mun xaritan di aji nosu fii silki iblisa ci maanaa gumuk iblis allazi iblis ma nga xam ne xadd afrata ëppal na kooki nga xam ne it maanaa toppul iblis nosuwut ci ak gumam iblis téyewu ko ci ak gumam di wommat kooku it li fekk mi ngi texe ko iblis womatul moom yow kon léegi ñaari kuréel la fi nekk kuréelub yàlla kuréelub iblis kon ku nekkul ci kuréelub iblis rek yaa ngi ci kuréelub yàlla te nekk ci kuréelub yàlla moom ko def da nga texe kon li fekk kooka ma ngay texe mooy ki nga xam ne nosuwul ci gumuk iblis li fekk kooka ma ngay texe yal na yàlla dolli salaatu wasalaam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag insha allah bu ñëwaatee ñu dugg ci maanaa wàllu tawhid moom lay jiital insha allah muy gëm yàlla gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu